xamante ne yàlla suñu borom maanaam dundukat bu rafet bi ngir woo baax la nag bari na ci yi nga xam ne ñooy jullit jéemuñu koo xam sax mooy lan baal nekkul dara lu dul yàlla yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaaba bi ci yonent bi jëlee leen fi maasu laata ak manaata ak xubal ak awzaak yu demee noonu seen kilifa ñoom ci boppam kooku mooy baal daañu wax nan la ko wahabi yu indee ba delloo si ko nga xam ne yonent bi mas naa wax ci doomu aadama yi ni leen waxatum xisbatum leen dem jamono joo xam ne di ngeen dellu siwaat te fi ngeen tàmbale woon maanaam tam dellu siwaat ci jaamu ay xew kaay ci dellu si loola mooy li alxuraan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis ku ne xam na ni Arabie Saoudite 1932 rek la sosu li ko jiitu li amoon Sénégal moo fa amoon lu mel na nga naan Bawal Kajoor Njàmbur Saalum wala yu demee noonu Ihsa moo fa amoon Xatiif Najraan Najd ak Hijaaz nag fa la Makka ak Medina nekk waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ànd ak sahaaba yi booba mi ngi fexe ba tàllal li nga xam ne mooy diine ji bañ accès ci wàllu maanaam su fekkoon ne da ngaa jóge Bawal mu mel na nga dem ba Njàmbur ñu di ko wax Najd mu daal di ñaan ne allahumma barik lana fi yamnina wa fi shaamina maanaam yàlla na nga barkeel yemu ak Shaam saxaaba yi daal ni ko waaw Najd gi ñu nekk nag mu ñaanalaat Yaman ñaanalaat Shaam ñoom tamit dellu soit baabu quoi ñu ko Najd gi ba ko ñetteel yoon mu daal di nag tontu bi leen hunaalika zalaazil wal fitan wa minhaa yatluwu xarna sheytaan maanaam ci fii ci foofu moom la fitna yii l'islam yëpp di soq ko ci foofu ci boppam la Iblis di samp nitam daa di indi ci leeral xadis boobu ngir firndeel ko beneen xadis ñëw day dellu si waat gis nga soo gisee su fekkee ni naar yi wahabi yi tax ñu bañ Yaman ak Shaam yëpp ci xadis yooyu la jóge beneen xadis dafa ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni al imaanu yamaanu haahuna maanaam ngëm kat ñu ngi ci Yaman fii ñaari xadis yi benn bi indi na wax na naxwal mashriq maanaam joxañ na sa bopp fi mu nekk waaye la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ala inna al xaswata wa ghilazal qulubi fil fadaadina inda usuli aznabil ibli xasiya law xarna sheytaan fii rabiata wa mudara maanaam ngëm moom mi ngi ci Yaman waaye nag xol bu wow ca tar mi ngi cosaanoo ci ñii nga xam ne alfadaat mooy kii jël nag di ko tàggat ngir mu bayal la inda usuli aznabil ibli ci ñi nga xam ne ñu ñooy topp ci génni giléem yi di leen dàq waaye nag di yoon dafa gën a leeral ne fii rabiata wa mudar ci giiru rabiata ak mudar daa ñëw ak si rabia ak mudar beneen xadis ñëw ni ne ya'tiyanna ilaa mudara abdan illaa xaatalo benn jaam du ñëw ci giiru mudar lu dul dañ laa xeex benn ñu rey la wala ñu faagaagal la xadis yooyu ñëw na ndaxte benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay séddale asaka yi ko ñëw Zul Xuwaysira ak Tamim yi Tamim la dëkk daañu dellu si waat ci Tamim ndax Tamim tim lu doy waar la parce que ci ndax Abdallah ibn Umar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko laaj loo xam ci rabia googu ak mu dal mu ni kaahiluha Tamim maanaam seen bopp seen cerveau général seen commande baal mooy Tamim Zul Xuwaysira Tamim boobu la dëkk parce que fekk yonent bi mu ngi séddale asaka yeeg yëpp mënu ko sa waay na nga jubala xam nga seen ñàkki teggin gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tàmbalee ñàkki teggin foofu la tàmbalee fekk toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga naan ko da nga jubala ba keroog yonent bi way la ko wax man su ma jubalul kan moo jubal keroog nee nañ Seydina Omar la ko fekk ñi nee nañ Seydina Ali la ko fekk waaye Seydina Ababacar ma nga am ci ñoom ku génn jóg jàpp ci jaas ji ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ma ndigal ma dagg boobu yonent bi ko déedéet bàyyi ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak yéen di julli di woor di bokk ak yéen jàkka di ànd ak yéen di jàng alxuraan ci seenu diine maanaam seenu lislaam di mel la aw xeeb bu ñu xëy bu ñu posan rek samp ko ci xolu kii ndax li ko waral mooy Iblis du sos lu bon day fekk lu baax bëgg a taxaw mënul fi amee ca comme day yàq rek ku yàq foog nga yàq lu baax ca lu baax doo ko gisoon ci kër sëriñ si wala ci ñi nga xam ne boppam diine moo leen dal lu ma ta bàyyi xel la lu ma ta bàyyi xel la kon fi mu samp ndëndëm mooy ci nit ñu baax ñi fa la Iblis taxaw ji di ko bàyyi xel ndax yonent kay sëñ mag bi bis nettali nañ ko moom bañoon na ba góor mag sax daan wax Iblis mos na yor mbiram ñëw ci sëñ kër sëñ bi ñu bëgg faa xëpp sëñ bu mag bi génn ñu ko sa lu bon loolu nga yor soo ko sottee sama kër gi ma dëgg la xepp mu dox ñetti jéego wala du ko mecc di ko wala rëcc nga ma waaye sa njaboot duñu ma rëcc kon
lu mat a bàyyi xel la ndax suñu xoolee ay yonent nekk nañ fi waaye seen ginnaaw lépp ko mu jëraaf ba suñu borom yónni yeneen yàpp yeneen naka noonu nitu yàlla yi bari woon nañ waaye la ñu am ñi leen topp dañ koo baax Iblis teg ca loxoom wëlbati ko def ko ngànnaay di leen ko xeexe ndax ci waxam yi dem nañ ba nga xam ne sëriñ si ñu sant Mbàkke ñëpp pare nañu ci nekk mu mel na ne ci boppam nit daf ñoo mën a indil leneen lu gën a sell li fi si bi indi soxla wu ñu fi kenn te ki nga fekk ci jàkka yi mënul loo ko jàngal l'islam su fekkoon ne dañuy wax ne dañuy jubal ci bopp nañu tàmbalee ci église wala ñi nga xam ne ci bopp ñu nekk ci jàkk yi di julli suñu bëggoon lu baax kon am na lu ñu def daañu ci agsi doomu aadama yi pour ñu xam li xew sànq ba léegi maa ngi nekk ci alfaat ci ahadis yi ngir fi ndax sax dafa am lu ko nag ndax jot gi moo ko mayu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na fanaan kër Zeynab guddi mu tiit ba kanam gi xonq tudd yàlla ca kaw ñu daal di leen booylu leen arab min sharril tarab waaw parce que ren yàlla arab yi ci musiba buy ñëw dañ ko teg di xëy yaa jooja wa maa jooja mis la haasi fañ dajoon yaa jooja ak maa jooja bëtt na lu toll nii histoire bi yëpp foofu la tàmbalee damaa dagg lu bari ndax jamono ji moo xam al-Wahhab yi nag ki ko sos Muhammad ibnu Abdul Wahhab ñu ngi tudd 1751 junni ak am na diggante yeneen bi ak ñeenti téeméer ci Wahhab yi maanaam ibaadu gi sosoo kon du lu yàgg kon ñoom suñu dëkkee di wax lii bil ala ñoom seen fikri bi ci moo njëkk a nekk bil ala ndax dafa sosu kat junni at ak ñeenti téeméer gannaaw yeneen ci sallallahu alayhi wa sallam man ma jéggal ko ndax wax dëgg sax jotoon nañ gëstu bi demee noonu ndax kilifa gu mag dafa mas a am doom bi bari xam-xam di conférence waaw ki mu ko nettali moo ma ko nettali nee na ma waxtaan bu jóg waaye ci digg waxtaan bi gis naa sama bàyyi bu jóg ak fitna daal di dem nee na ma jaaxle sax nee na ba conférence bi jeexee ñëpp naan ma waaw li fi def de moom kenn du def conférence bi neex na nangam ak nangam ba sa wax waaye nee na ma àggee ci kër gi daal di ne papa pour di ko laaj dama def ko def na ko bu ma wax papa jaayal sama tuuti mu ko déedéet mu ko man lu tax sànni loo ma di ma la jur rek waaye toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga toog naan Muhammad te jaaroo ci Seydina yi te moo tax ñu bind ñu nga ko sàllaloo ba nga xam ne sàllal kon dërsi la am na ñu doon def digression rek aw Muhammad ibn Abdul Wahhab 1751 la nga ne àdduna bi mu juddoo bokk nañ ci mandarga yi njëkk ak moom baayam bi ko jur moo njëkk a seede ni balaa ngeen di gis ñaawteef ngeen gis ba xale bi mag kooku moo sos ci crime fi mu toll maa ngi sama téléphone 1925 Nuuru Daarayni bokk na li bokk li sabab xasida gi tontu bu leer nag boo xam ne dafa jógee Makka sërif sa ak sëriñ sa ñi nga xam ne dañuy nodd yëpp bind Sëriñ Tuubaa di ko ñaan mu dimbale leen ci wahabi yu maanaam ñi nga xam ne ci boppam ne wahabi yu ndax dugg nañ Màkk te lam te teg nañ leen seen dugg Màkk jënd soit kéefa bi sax ko dare te daañu wax lu tax daana wax lu tax lettre bi xam naa ne si liggéey dinaa xaw ñu bari suñu bëggee suñu arabe lañ ko bind ñu ci fichier bi suñu paree bu bari sax naa la ko transfert 1925 la ci jot parce que booba ñoom xam nañ li xew 1912 man damay def 1912 ñoom rey nañ fanweeri junni ay ñoo xam ne ëpp dañ doon armal fanweeri junni ci ay nit ñoo xam ne yoruñu sax socc di gànnaay yore seen yore armal rey nañ leen ci dëkk bi di wax den ay yàq fanweeri junni jullit tere nañ jullit ñu aji pendant juróomi at diggante 1912 ba 1915 loolu ci histoire bi la Muhammad ibn Abdul Wahhab ci lañ tàmbalee woon moom bi mu nekkee noonu dem na ba nekk sax imaam ci Medina waaye sërif ak sërif dafa nekkoon ñoo dajaloo dàq ko génnee ko ni ko ndax li ngay wax du lislaam dañ ko dàqee moom tamit dara yàlla jëm waaye dara yay ñaar la bu ci nekk daañu wax taarix lan mooy taarixam ngir nit ñi xam mbir yi ñu demee ngir nit ñi xam nu mu dem Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko di kilifa gu mag la woon waaye mosul jubóo moom ndax moom tasawuf la woon moom bàyyi bi amoon na beneen frère am bu ñuy wax Souleymane ti bind na téere di wax ci Muhammad ibn Abdul Wahhab moom tim ak càgganam balaa ngay xam nag fikri bi comme ci moom la jógee mi ngi ko jëlee ci ku ñuy wax ibnu Taymiya nitu yàlla bu nekk dal na sa kaw c'est xam xam daa rek lañ gisagul fu mu dal ci kaw waaye ñi si des ñëpp amul kenn ko ci kaw
su ngeen duggee ci internet bi sax da ngeen gis benn anglais bi ñuy wax Hamfer daanaka kooku ni wahabi yu mel formé ko xam ne boobu rapport bi njëkk a def moom fi mu jaar nee na fukki espion la woon fukki la ñu woon ñaar ñi ñoo mujj tuub kenn ki dafa mujj daw ci ñëw si kenn ki dafa réer kenn xamut fu mu nekk moom nee na dem na sax ba yokkat loolu xelam demoon na ci bay tuub ndax nee na mënul li mu xam jullit ñi ba noppi mënul leen xeex nee na ku ñuy wax Cheikh Jawwaat laa ci tegal mu nga paree sama formation diine mu nekk kilifa bu mag foofu nit yàlla ba nga xam ne suñu daan kilifa bu mag moom day dem jàpp ba noppi
ñuy wax Abdallah ibnu moom moo ñu ko defee ñoo ko continué waaye am na ba ñu ñëwee astafurlah biir yàlla njëkk yow biir yàlla boobu xam ne ko fekk foofu lañ ko daax mu dem ci teew soo xoolee biir yàlla ñu ngi jógee ci dara xam nga sax da biir yàlla sori comme bu gën a xam ne ñu ngi faaja xeex ba amoon na ci wax ñu faat ñu leen da leen faatee comme ñu solo na ñu leen ñu ko def ci baax baax ay jaar ci def na ñu maa ngi ci def yëpp kenn fexe gi ñuy fexe ak li ñuy yàq baax ak lañ fa def nga xam ne ba tey jii ku dem teg ko fa bokk na ci ñëpp xam mooy maasale bi sax yàlla loolu moom ku ne xam nga ko maasale bi maasale oxo soo demee xamu Seydina xam ne ba fa nekk ci boppam ay xeer yu ndaw rek lañ ko wëree nii maanaam la ko gis def dañ koo maasale màbb nañu kër gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pare gane àdduna màbb nañu kër yaayam màbb nañu kër Seydina Abubakar kër Seydina Hamza Arxam ibn Abi Arxam bàyyiwul fenn ba demee soo demee Kaaba gi léegi dañoo gis benn këru saxaaba war fa nekk ñu mën a tege ko tëdd duñ ko remplacé ay magasin ak hôtel man bu fi mujj jabal Abu Xubays nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal xar weer bi sax dagg nañ genn wàll mu def complexe man bu ma koy jógee béton daa ngi taxaw xaaru Xiraa nga xam ne mën nañoo wax ne daanaka fa la lislaam sosoo fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis woon Jibril yu bari wax yu bari fa la cosaanoo xaaru Xiraa fekk fexe nañ ba banaliser ko ba léegi man boo ma koy jógee complexe touristique dañ ko def fa comme lii tubaab yi ñu ngi teg projet comme lii tubaab yi di yéeg ci seen montagne yi téléphérique ñoo ko fay installé pour mu ne mu dindi caractère bi nga xam ne moom mooy caractère sacré bi maanaam luñ mën a barkeeroo ngir def fa loo xam ne nit ñi dañ koy def complexe touristique ñu ngi woon ci bois Jamra ñu doon tekki mu daan symboliser gis na ko yàlla bind maanaam na ko nit ñi defaree woon sax ab pilier la woon ni bopp bi xaw a sew lu mel ne teen wër ko xam nga loolu la ñuy wax nasab mu di tubaab di ko wax obélisque xam nga lu muy tekki baat bi ci soxna maanaam weñ gi nga xam ne ci boppam ci la ñuy roofee liñ bëgg a lakk nga xam ne day mandargaal ni képp kon ku jaar ku sukkandiku ci pilier bi ci imaam bi ci boppam safara nga jëm yàlla santaane ñu di ko raj moom ñu xëy si ba jëlee ko yamul foofu
fan lañ ko yóbbu ñun ñi xamuñ ko Arafa lañ ko yóbbu te yeneen sallallahu alayhi wa sallam al hajju Arafa jëlee nañ ko ci fi ñu koy raj moom mu nekk Iblis ñu di ko sànni xeer léegi yóbbu nañ fa ko nit ñi di barkeeloo nga xam ne daanaka léegi soo bari na ci doomu aadama yoo xam ne léegi Iblis moom lañu barkeeloo di baraay te ñoom ñoo ko def tey ko ci Arafa lañ ko sam nga xam ne aj moom Arafa rek yamul foofu Safa ak Marwa saa yi bi ku ne xam moom ñu bari xam nañ ne ci boobu Safa bi moom commencé woon nañ ko dimanche fexe nañ fi nga xam ne doomu aadama yëpp dañu daan teg seen tànk ngir barkeeloo lépp marqué nañ ko la ca des dañ koy liggéey pour nit ki ci boppam tànkam bañ a laal ko rek pour mu barkeeloo. Zamzam benn société dañ ko jox société juive la ñu tudd Naxiin lépp dañ ko war amatul Zamzam bu kii directeur ba nangu na ko moom nangu na ne amatul Zamzam bu kii loolu ci jëf yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jëm nañu ko sulli juróomi yoon fii ma leen di wax nii soo xoolee aj bu nekk ba ci jamono ji nangootuñ kenn ku jege xamul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye soo demee ba ci plafond bi 6 000 francs-maçon yi la ci gis couleur rose nga xam ne am na lu muy tekki ki nga xam ne moom xam na ni xeetu islam yëpp xam nañ symbole bi lu muy tekki jullit ñi bàyyi wuñ ci xel waaye nag li yées lépp mooy baal boobu ñoo xool nga xam ne def bañ ko def daanaka saaga jullit ji la ndax diggante xaaru Xiraa lañ ko def ak Kaaba bi nga xam ne danaan kon dox nañ leer bu jóge ci xaaru Xiraa nga xam ne moom fa dari saaga la tàng jëm ci fi nga xam ne moom Seydina Ibrahima ci moom Kaaba ga moom nga xam ne moom mujj sam nga xam ne ci moom amul am njaay yi tudde maanaam lépp luy risaala ci fii la sosoo jël nañ lislaam dox nañ ko ci diine tabax ko tabax boo xam ne moo sut ca Makka baal gis nga soo xoolee xadis bi yoon bi indi woon dafa ni hunaaka zilaazilu wal fitan wa minhaa yanzilu xar naa seytaan ñaari béjjën Iblis baal lii mandarga moo ñaari béjjën yooyu soo demee édifice bi ñaari béjjën yi mu ngi taxaw luñ ca teg wane ni doomu aadama moo ko def fii doo xam tax dañu ko signé ba doon doog jël laa ilaaha illallaah teg ci suuf ngir wane ni yàlla lañ féetale suuf ñoom ñu ngi màkk bés bu nekk ñu teg ci bëtam waaw couleur ba ñu ko couleur sax juróom benn couleur nga xam ne li yonent bi léegi indi nañ baax maanaam yonent bi daf fee jëlee maanaam statut yi ñu doon jaamu léegi nag indi nañ seen baay ak seen day teg fa waaw lii ñoo ko def ñu wax ibaadu yi kon soo xoolee ñaawteef yi def ci lislaam bu jeex keroog ay yéefar lañ ñu GIGN bu France moom lañ dugal ci biir cadre lañ leen fekk si ca xam ngeen bu nekk xam nañ ni ñaari kii dugub yéefar wala pour kon li nga xam ne ci boppam ñu ko yàq ci lislaam daf ko wër waaye nag fi mu toll soo xoolee fi ñu toll nii foo gis tubaab bi dugg fa réew bu ñu toj rek ñoom dañuy installé amul exception kon seen liggéey bu liggéeyu lislaam waaye liggéeyu noonu lislaam yi dañuy liggéey ndax bokk na ci ba sax seen col bi ak seen sikkim bi ñuy bàyyi lépp dara du ci lislaam xool leen sëriñu juif yi rabbin yi nga gis ñëpp lu jëkk la ñu sol même habillage ak riba bi même sikkim bi ni ñu koy waxee ndax seen lislaam dafa sant bi soo bokk yëpp par da ngay dagg cat wala bokk nga xaar ko ci digg bi tuuti waaye ñoom seen bos soo ko xoolee li juif di kii ñoom lañ ko bàyyi ji nga même ni ngi wax ndax ko amee sànq Cheikh Serigne ma doon laaj lu demee noonu ndax muur bi ñu waaw l'islam dafa santaane muur waaye nag
may na doomu aadama xar kanamam benn ak loxo waaye nag li ñu naan voile intégral bi maanaam li nga xam ne day burqa bi nga xam ne lépp lay tëj yow fenn na loolu ci boppam ndax amoon na jamono joo xam ne ñoom ci yàlla yooyu nga xam ne moom la ñuy jaamu bu nga xam ne bokkul ak yàlla yi nga xam ne ay stade la daf ci amee benn boo xam ne dañ daan tuur deret ngir di ko jaarale waaye dañ daan tuur deret bu gën a bu jigéen bu musu la sëy bu mujj pour ñu amati lim bu mat li ñu war a tuur ci deret jafe lool ndax gone yu jigéen yëpp rey nañ leen biir loolu ñu daal di jël gone yu góor yi di leen solal loolu pour que di bañ leen a xàmme pour di leen dem di leen rey voile boobu foofu la jógee waaye jógewul ci lislaam waaw soo xamul seen taarix nag lu bari da nga jàpp ci sànq Cheikh si la bi mooy laaj ni moom su fekkee na nga xool ci diina rek daanaka soo àndee ñoom ñoo lay gën a farlu man nga nag am na ci loo xam ni da nga koo seetluwul lislaam dafa am nañ tuddee muamalaat ak ibaadaat te soo xoolee wàll wi suñu borom gën a farataal mooy muamalaat yi te soo xoolee amul benn ibaada ci boppam boo xam ne ci muamala jar na ko leen seen njëriñam bopp dong lañ fi nekk ci nit mënul jaamu doomu aadama ci jaarul ci doomu aadama wala boo ko def nga def ci doomu aadama fu mu la nekk ba ci lislaam bi sax ci boppam yàlla ci boppam wàcce wala ko da koo jaaral ci doomu aadama ñu weddi sëriñ wax ne ay amir la ñu am amir tur yi sax soo ko xoolee ci bu yëfi diine waaye yëfi àdduna la daanaka amir mooy ministre rek waaw yow yaa ngi dàq sëriñ nga ne ngir ci yow ki nga xam ne moom moo toog lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ay sëriñ bi du fi nekk loolu loolu amul différence ca li ci gën a kii mooy sëriñ bi sax li mu lay sant ak li mu lay tere daanaka lépp li lis di yàlla santaane la wala lu mu tere waaye ñoom dañuy fekk lu yàlla santaane ñu tere la ko fekk lu yàlla tere ñu santaane ko seen amee sanaan parce que su demee ba nga xam ne moom nee nañ képp koo xam ne doo ibaadu bi am na droit ci rey la ndax yéexal ko loolu jan diine la lu dul diine yahud yi ndax ki nga xam ne nekkul yahud ñoom ci seen principe ku nekkul yahud sañ na laa rey nga xool ne seen xalaat yëpp dara la jógul ci lislaam waaye ci yahud yi la jóg dafa bokk na nag jullit ñi ñaari erreur lañ koy def ñaari erreur benn jàpp nañ ni seen diine ji du soppi ko mukk ci diine yi ñu jaaroon yëpp def ko yàlla alxuraanam bi rek la garanti naana zikra wa inna lahu lahaafizuun waaye garanti bu benn jullit Torino googu mos na ma fekk wax bu benn waaye fekk boobu dama ne ko américain yi ñu ngi bind benn téere alxuraan mun ma yow xanaa kon xamoo li nga wax ndax yàlla ci boppam moo wax ne naan zikra wa inna lahu lahaafizuun ma ne ko d'accord naa Moussa Limal Kassar bind na téere am na ñu ko topp jël na alxuraan bi temps bi leen bind waaye di caa génn ne yow dëgg gi ngay def dana tax njub bi di am wàññeeku tuuti mu wàññeeku wala mu yokk noonu la demee ndax ñoom seen projet mooy suñ demee ba nga xam ne internet bi rek moo fi def ndax téere ñiy jàng téere ñu néew léegi daanaka téere Sénégal ngay gis ñu ci jàng xasida wala boog ñu jàng alxuraan dinañ dem nag ci jamono joo xam ne lii ñu téléphone yi wala ordinateur yi ñooy doon kaamil yi ñooy doon téere yi su boobaa ci boppam ñoom ñoo koy contrôlé alxuraan ci boppam imaginer kenn koo xam ne américain nga wala nga français wala ba ci Espagne bi nga juddoo ko musuloo xam dara ci diine l'islam nga xëy soo bëgg a dugg ñu indi la ne lii mooy alxuraan bi du caa génne alxuraan moo randu waaye kii lim la woon da dul alxuraan noonu la demee te loolu mooy seen projet ndax fi mu ne man gis naa ay téere yu bari ñu ni téere alxuraan la bari na lu ci soppi ci ay baat soo ko mokkalul du loo ko xam soo ko mokkalul du loo ko xam waaye ñu caagin nag alxuraan yàlla ja jënd ndax alxuraan yàlla yamul ci mbind aw melokaan la ci melokaan suñu borom bu soppi kon nit ñi seen i dégg seen i xam nga li nit ki di nga xam di wax li mu wuteeg dëgg ndax yàq na dara ci dëgg waaye nag moom fen yëpp fen du tere ci mën na caa yóbbaale ay nit ñi weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax tax na ci yonent bi indi dara di ci dëgg wala dara ci déedéet waaye teewul am nañu aussi naka noonu ñi nga xam ne dañuy topp alxuraan jooju du ñu soppi dara ci alxuraan ji noonu la demee ci daañu réussir lu bare daañu réussir lu bare parce que dañu doomu aadama yi li ñu mel rek ndax li gën a doy waar mooy nit ki fii xelam ak jumtuwaayam ñu gën a yokk
ñu gën a dox di sori suñu borom fi mu ne sëriñ si nga xam ne foofu ñu ngi leen topp ci sëriñ Tuubaa nga xew yi bu caa génn nag def lu ko mat wala lu ko déedéet lépp mat na lépp sell na waaye doomu aadama ko ñoo lu mérité ak seen ak dina jaratul dara bu njëkk da nga daan gis nit koo xam ne day jël lépp jox sëriñ ba ci sax day bari na ci sax ñoo xam ne kilifa dañ daan xëy su bàyyi ba nawet bi jeex ñu takk lépp ñu ci jël dërëm ñëw seen kër dem defee baax bi day gis loo kenn nangoo ci tim am na sax sëriñ bi ay yenn yoo xam ne su la ko digaloon wala mu sax da ko rek su commencé seeti keneen ci lim la defal amul dara loo mën a def ci àdduna boo ma tax xam ndax ñu ne ku ci defal aw xal rek nga doon ko juróomi minute te dina doo ko bàyyi mukk soo yor fukki million ko joxe ngir bàyyi loolu xoolal ki dox sa digganteeg tos kare ci àdduna dox sa digganteeg safara ëllëg ndax mën ngaa def lu mu la kon ni suñu taalibe bi commencé di wàññiku noonu la suñu diine di dema di wàññiku rek te duñ koy ndax léegi bari na loo xam ne lu normal la lu bonoon la lu safaanoo la woon ca bu njëkk man maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee xale rek góor sax su solee tuuti pantalon sax su ko solee ñu yàqu tuwee am na ci mag ñun dëkk sax ñoom sax li ko wees sax li su demee Dakar rek ñu sàmm ñu noonu la ñuy dund nag ñu évolué di dem ba nga xam ne fii ni ngeen di tàmbali gis tubaab yi ni ñuy solo ni ñuy kii leen dem ba su ngeen demee Sénégal de su ngeen gisee Sénégal rek ko def bu leen jaaxal nag leen dëkkee su boobaa nag ñu xam ne tos ka rek ñeel nañu parce que dem nañ ba ci tarixa bi ñoo